شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëwaat ak yéen ci naafila Sëriñ Suhaybu gudd fukkeel ak ñaar. naafila gi fukki rakka la. rakka bu ne Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróom benn yoon. képp ku ko def des na ko wutal ci àjjana juróom-ñetti junniy soxna, te des na ko boole ci dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dana mel ni ku jàng tawreet, injil, saboor ak alquran, te des na ko jégal bàkkaaram yépp lu mu bari bari donte dafa toll ni du si géej gi, ak yeneen njariñ yu dul yi. di leen jox dig daje ba suba insha allah. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان